Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Guy Marius Sagna dellooti na kaso ubbi l'Observateur activiste bi njiital FRAPP France Dégage moom ak yeneen i naataangoom yu jàppoon keroog ba ñuy ñaxtu ca buntu palais ba ñoom juróom-ñeent yëpp la ñu mandat dépôt ba mu des benn waaye mu di waa ji di Souleymane Jim moom ab liberté provisoire la amee waaye bu ko weesoo muy Babacar Diop di Mamadou Diallo Fallou Galasek Malick Diaw Biaye Souleymane Dioko Ousmane Sarr ak Guy Marius Sagna ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan démb la Sénégal nañu ci rëbës plus exactement démb ba ñu janoo ak doyen des six las mi ngi ñuy xamal ne waa ji di Malick Diaw bi ay xam na ci bureau doyen des six ba ñaari yoon keneen ku bokk ci ñoom di docteur Babacar Diop yéen kay bi mi ngi ñuy xamal ne grève de faim total ci la nekk Vox Populi bind ne Guy Marius Sagna ak ñooñam yi demoon doon ñaxtu courant bu seer bi ci buntu palais de la République doyen des six Samba Sall far na leen électrocuté ñoom ñëpp mandat dépôt leen yóbbu leen kaso ba mu des Souleymane Jim ab liberté provisoire la amee courant bu seer bi la ñu doon jébaane ba lii lépp fekk leen ci nañu bàyyi courant beeg ñi mu lakk te ànd ak Sud Quotidien wax ci ndox meeg ni mu jaxasoo jamono ji ci réew mi intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ci SDE ak grève bi ñu nekkee yéen kay bi nee nañu ministre de l'eau di Serigne Mbaye Thiam mi ngi leen di dànkaafu ak di leen tëkku ndax li mu gis ci mbir yi moo di ay sabotage ak bëgg a dugal askan wi ci fitna bëgg leen a jàpp otage enquête dina kay nañu ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam mi ngi ñaawlu li mu jàppe ne sabotage la bu liggéeykat yi SDE yi def la tribune bind ne njiit réew mi Macky Sall ñoom liggéeykat yi SDE yooyee nekk ci grève ñoom la joxar bi baaraamum tuuma jafe-jafe ndox yi am xaat ci réew mi ñoom la ne ñoo ko def source waa nañu moo taxit état bi yónnee na SDE ab mise en demeure ngir sabotage gi ñuy def ba mu tàmbalee indi ay cool-cool ci séddaleem ndox mi ñu dakkal ko moom njiit réew mi Macky Sall l'Observateur wax nañu ne li ko daal yépp ci coow ak njàmbat ak ñaxtoog xultu bombe sociale la boo xam ne bu ci gaawut a jóg jël ci matuwaay bés bu fi kalaatee du baax ci moom ne réew maa ngi mel ne màgget mu wopp foo laal mu wonk njàng mi ndox mi courant bi ba ci wàllum nettoiement bi fenn amu ci jàmm jëg mbégte mi ma nga woon démb ci aéroportu Diass ubbil Source A compagnie Air Sénégal SA moo doon daloo démb ñaareelu avion bi A330 néo la démb lañu ko daloo tudde ko Sine Saloum xew-xew wi amee woon ca pavillon présidentiel bu aéroport Blaise Diagne doonoon nit ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall fa la waxee yéeneem ak bëgg-bëggam mu di bu weesoo A330 néo bi ñu daloo ñu fexe ba dolli ci yeneen juróom-ñetti Airbus A330 néo fàttali na fayit waa compagnie bii di Air Sénégal SA li ñuy xaar ci ñoom ba wax fayit ne moom njiit réew mi Macky Sall bëgg na léegi képp ku bokk ci gouvernement bi wala ngay liggéey ci état bi buy tukkeeti nga jël compagnie Air Sénégal SA Sud Quotidien nañu yamu ca sant na kilifa yu compagnie bi ak ña fay liggéeyee ñu góorgóorlu ci seenub liggéey ba kenn bañ leen a jam ànd ci liggéey bi ak rigueur bu mat sëkk président Macky Sall moo leen ko wax jëfi Sadio Mané ji woon démb daanaka amul benn journal bu ko wuute record yéene kay nañu démb ab équipe am di Liverpool moo doon football ak Everton waaye Sadio Mané mi ñu xañ ballon d'or bi bu yàggul football na démb ca max ba football bu rëy bu tontu ay bañam joxe na fa ñaari bal yu rafet ñu dugal la leen tegal leen ci stade yéene kay ne ko max démb bi kay lépp moom la moo doon tulli moo doon ballax Mané à la création et à la finition l'Observateur nañu ni mu tontoo gaa yi démb moom Sadio Mané tontu du ko gën a rafet li ñaaw ba yegg ci lool bokk na ci li gën a fës ci xët mu njëkk l'Observateur mu di ndaw si dëkk ca Yëmbal jàpp ñaari doomi jiitleem yu jigéen kenn ki fukki at la am ka ca des juróom-ñetti at di leen toroxal ak mitital ba jëloon saabu dugal ko ci bëti xale ñu jaare fa silmaxa loolee 2015 la xewoon ma nga xewoon ca Yëmbal l'Observateur nañu mbir moomee moom la tribunalum Ndakaaru doon àtte démb bàyyi xale it yoon génnewu ko ci mbir mi complicité lañu koy toppee mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu sport culture politique société lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7. man Ndoye Bane chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo di ci seetaan sport di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.